الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسولنا الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بوكي نيو أجيين جسين أي مقاطع دعوية تي نيو أجيين كي laaj yenn mbir. Lan moo tax ñu yoonal weeru koor? Li tax ñu yoonal weeru koor mooy ñu mën cee jëlee ragal yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nee na ci alquranul karim, yaa ayuha alladhina amanu kutiba alaykum assiyamu كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ين جايكم فرتال ناتي ين كور كم نمكو فرتال تي نيلن جيتون غير نين من تي جلي راغال يالا. كون راغال يالا موي جوبل واي بي گنا ماك ني مان كو مانگي تي ويرو كور. واي لن موي راغال يالا؟ راغال يالا دال mooy jéem a góorgóorlu ci ay digleem sa kemtalay kàttan, bàyyi ay tereem sa kemtalay kàttan. Donte Ali ibn Abi Talib am na nu mu ko firee woon, ban ko laajee ni ko lan mooy taqwa? Mu ni al xawfu min al jalil wal amalu bi tanzil wal qanaatu bil qalil wal istidaadu li yowmi rahil. Nee na mooy ragal borom bi subhanahu wa taala di jëfee alquranam beeg sunna yonte bi sallallahu alaihi wasallam. Li la yàlla xéewal mu bari mu néew nga doyloo ko, waaye waxtu wu nekk ngay bàyyi xel ni di nga jóge ci àdduna bi dem ci beneen dund boo xam ni xayaatul barzaq lay tudd, waaye di nga fa jóge dem ci lu ñuy wax xayaatul oxrawiya, war a dajeeg borom bi mu xisaab la ci say jëf. Waaye ragal yàlla fan lay nekk? Ragal yàlla ci xol bi lay nekk. At taqwa hahuna la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Kon ndax am na yeneen jubluwaay lu dul ragal yàlla ci weeru koor? Ah kay, am na yeneeni jubluwaay. Bokk na ci ni weeru koor daf lay dimbali nga mën a gën a góorgóorlu ci say jaamu yàlla, gën a jege sa borom subhanahu wa taala, gën a sell, kooku jubluwaay la ci, nga gën a farlu ci sa jaamu yàlla. Waaye jubluwaay la ci ki nga xam ni moom kat yàlla may na ko mu oom la lool di borom koom, mu yëge ci ni ndakate kat man maa ngi ci xéewal gu rëy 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 rëy. Ndax saa yu ma bëggee lekk lekk, saa yu ma bëggee naan naan, te am na ñu ne sama wet ñoo xam ni mënuñu ko, amuñu ko. Waaye nit ki man cee jànge ni ndekete waxtu wi nga xam ni mi ngi koy toog muy génn wàllu bis, lekkul naanul, mu ànd ak xiif ak mar gu metti, loolu ci génn wàllu bis googu rek xelam dem ci ni am na ñu ko jege, am na ñu dëkk ak moom, am nay jege ñaale yoo xam ni dañ koo dëkkee at bi yépp, bu ñu lekkee wala ñu naan jaar nañ ci jafe-jafe yu metti. Waaye mu mën cee jàng ci weeru koor ni su fekkee ni moom mi ngi ci biir këram, soxnaam nekk fa dagan ko ci farata yàlla ak sunne Mohammed, taxul mu mën koo muñ. Lekk geeg naan gi dagan ko, mu neex lool ci biir frigidaire sedd, mu mën koo muñ ba timis jot. Wax dëgg yàlla, li nga xam ne daganu ko war na koo mën a muñ. Jigéen ji nga xam ne daganu ko su génnee ci koor gi war na koo mën a muñ.
sangara si nga xamne daganuko su genné ci koor gi war nako mëna muñ cigarette bi nga xamne daganuko su genné ci koor gi war nako mëna muñ ndax mi ngi muñ lu ko dagan te ñëmewu ko laal ngir borom bi subhanahu wa ta'ala mi ko ko téré kon bu genné ci koor gi war na mëna muñ li nga xamne daganuko wul woon kon li moy sun jotaayu tay ba suba jamm ان شاء الله ربي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.